assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokkum jullit bi maa ngi lay jox benn nettali boo xam ni mi ngi amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci ab tukki moom ak lenn ci ay saxaabaam yal na yàlla gërëm leen. nu jóge Madina jëm Makka. ci yoon wi nag am na benn saxaaba boo xam ni wàcc na di jàpp walla muy raxasu. saxaaba bi mi ngi tuddoon Sahl ibnu Xunayf yal na ko yàlla gërëm. bi mu wàccee di sottil boppam ndox mi ci aw yaramam, waaye nag am na lenn ci aw yaramam luy feeñ. bi muy feeñ am na beneen saxaaba bu ko gis. saxaaba boobee gis ko moom la ñuy wax Aamir ibnu Rabia. bi mu gisee yaramu Sahl ibnu Xunayf, Aamir daal di wax benn baat mu ni man de yaram wi mësuma koo gis tey. man de yaram wi maa ngi koy doog a gis. yaram wu rafetee nii, yaram wu mel nii de mësuma koo gis. lii moom di mel ne jigéen joo xam ni du génn, nga xam ne jant bi du lakk aw yaramam. yaram wii day rafet na lool, mësuma koo gis de. bi mu ko waxee rek Sahl ibnu Xunayf daa di daanu mënatul def dara. saxaaba yépp daw ñëw ci moom tiit lool, daa di ko yëkkati tëral ko ci ab lal. Sahl mi mënatul dara, mënul yëkkati bopp ba, mënatul wax dara. saxaaba yi daw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñun de jaaxle nañ lool ci Sahl, dara xewut, daa toog ba mu yàgg rek daanoo. mi ngi nii daal mënatul dara, jaaxle nañ lool ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ba mu yàgg mu ni ndax am na kenn ku ngeen di tuumaal, maanaam am na kenn ku ngeen di soupçonné ci ni moo ko def lii walla? saxaaba yi ne ko déedéet, xanaa kay Aamir rek moo doon wax ak moom. Aamir mii moo doon wax ak moom ni ko sa yaram wi dafa rafet, dafa jekk, mosuma gis yaram wu mel nii. ñu wax ko li Aamir wax lépp. biñ ko waxee yonent bi alayhi salaatu wassalaam rek yonent bi daal di dem ci Aamir mel ne ko xaw a mer nag sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ñëwee ci Aamir rek nii waaw, ndax kenn ci yéen dafa bëgg a rey mbokkam? ndax kenn ci yéen bëgg na rey mbokkam? yonent bi ne képp ko gisati ci mbokkam lu ko yéem na ko ñaanal barke. képp ko gisati ci sa mbokk lu ko yéem cib taar wala ci lu mën a doon, moo xam muy alal wala muy yéreem wala lu rafet ci moom mbaa lu jekk ci moom, nee na nga ko ñaanal barke. masalan yàlla na ko yàlla barkeel, allahumma barik fii, wala macha allah, wala nga tudd yàlla ñaanal ko ci. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax loolu. bi mu waxee loolu nag ci la wax ni nañ ko wutal ndox. bi ñuy wutee ndox mi mu jox ko Aamir mi nga xam ni moo waxoon wax ji ni ko jàppul. Aamir jàpp. bi mu jàpp ba noppi ñu jël ci ndox mi daal di koy xëpp Sahl mi nga xam ni moo daanu woon. biñ ko xëppee Sahl rek Sahl jógaat mu mel ne dara mësu koo jot, mu jógaat normal. lii ab xadis la boo xam ni Ibnu Maaja moo ko solo, Albani wéral ko. waaye nag lii lépp lan moo ko waral mbokkum jullit bi? li ko waral mooy bët. ndax xam ngeen ni bët ci boppam léeg-léeg mën na def ay jéeye yoo xam ni ki yor bët bi sax mën naa bañ a xam ni moo tax jéeye ji am. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni inna al ayna xaqun, nee na bët dëgg la. maanaam am na bët yoo xam ni lu ñu xool rek loolu mën naa am loraange gu mett gu ca am su fekkee àndut ak turu yàlla. léegi nag nit ki mën na xool mbir mu yéem ko mu wax ca loola yàqu, fekk moom mi ko wax sax amul woon intention loola yàqu wala loola am problème.
waaye bëtam moo mel noonu te kenn xamul ni nag man bët boobu laa yor wala kee bët bee la yor. loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku gisati ci sa mbokk lu ko yéem maanaam lu rafet lu taaru ci moom muy ci alal otoom ak yéreem ak yaramam ak lépp lu taaru ci mbokkam ba mu yéem ko rek na ca tudd yàlla na ko ñaanal barke wala mu ni macha allah. yonent bi waxaat na ci beneen xadis ni al aynu xaqun walaw anna shay'an sabaqa al qadaa la sabaqathu al aynu. nee na bët dëgg la su fekkoon am na lenn loo xam ni mën naa jiitu ndogalu yàlla kon bët lay doon. kon mbokk yi lépp lu waay xoolate ci mbokkam ba mu yéem ko na ko ñaanal barke moo gën. lii nag ñi ci war a gën a bàyyi xel mooy mbokk yi nga xam ni moo xam muy góor wala muy jigéen dañuy dugg seen néeg defaru ba jekk ci façon wu taar defaru ba jekk ba rafet jël seen téléphone def lu ñuy wax sinap wala filmer seen bopp wala photo seen bopp. bu ñu noppee tabbal Facebook, bu ñu noppee tabbal statut, bu ñu noppee sànni fu nekk. ñaata bët ñoo koy xool, ñaata làmmiñ ñoo cay wax. lu mel noonu nag bépp jullit bu doon ndaw toll ci góorgóorlu war na bàyyi xel lu ni mel bu baax. li ci gën a bari photo yi ñuy def ci Facebook yeeg WhatsApp yeeg statut yeeg yu mel noonu amul benn njariñ boo dee xool. nit ki dugg ci néegam defaroo ba jekk def sinap dugal Facebook amut benn njariñ goo xam ni mën na la ko jural. yow ngay góor mbaa ngay jigéen, bu dee jigéen sax loraange gi ëpp, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere na bépp jigéen buy génn di jaayu di wane ab taram ci bitti. borom bi tabaraka wa taala tere ko bépp jigéen lu dul ci ña nga xam ni seeni ko ci xarmal la. kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmmal ñu boppam, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu aaral ñu boppam, defal nu tawfiq, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.